footballeur boobu la bu mag ba la. El âge yooyu yan la Lu nga xamantane bi ma nga lay gërëm di la sant di nuyu ne pa du nga xamantane nu nga seetaan ak nekk ci télévision bi fu si waay mu naa nekk di nga sant ñëpp di gërëm ñëpp di la dégalu pour la nga laaj pour ma tontu. Chérie Valérie yaa ngi ko jàmm Valérie Bichon. Jërëjëf merci. Waa El âge dégg nga kaddu Pascal Chibalo yi nee na yow âge bi nga joxee du sa âge nee na yow mag nga nee da nga magee yooyu. Jërëjëf dégg naa bu baax laaj bu nga xamantane bi moom nga laaj. Jëm si waxu Pascal Sibala. Je pense que moom lu nga xamante ni bi moom lay wut mooy buzz. Moom Sibala moom lu nga xam ni moom lay wut mooy am tour ci kaw ku am tour. Parce que wut am tour ci kaw ku am tour mooy tax ngay jéem a sànni xeex ci nit koo xamante ni ki dafa am tour ba pare. Parce que man El Hadj ku ma xam ni dama fi toj ñi ma xam si football. Mais Pascal Sibala. Kenn xamu ko si football tekkiwul dara ci wàllu football. Si lan la def pour nu xam ko. Mooy si jéem a turé si ku nga xamante ni ki mooy El Hadj Diouf pour jéem a wax boo xamante ni bi wax bu ñaaw la jëmale ko si man. Donc loolu moo tax bu amee loolu bu ko waxee nit di yëkkati ay kaddu ne way Pascal Sibala dal na si kaw El Hadj Diouf nee na El Hadj Diouf dafa nekk ni bu nga xamante ni bi lu muy def tegul si yoon tey parce que bi muy ñëw mag la et cetera. Même man bu ma nekkee ne dama nekk mag lu ëpp solo mooy fexe na ba nu nga xamante ni bi nooy suma dëkk. Dem nañ Coupe du Monde. Dem nañ finale Coupe d'Afrique. Loolu ay acquis la loo xamante ni bi am na. Nekk naa fi meilleur joueur d'Afrique. Dëgg pendant naata. Deux fois ballon d'or africain. Loolu nekk loo xamante ni bi lu am solo la. Dëgg la donc loolu même bu fekkente ni dama màggat te terewul man xale bu ndaw la. Man je suis né en 1986. La judd. 86 la judd man xale bu ndaw la. Da nga koy wàññi de. Man dama nekk xale boo xam ne. Non may ma soxna si man li ma lay wax amul kenn koo xam ne mën nga koo weddi si àddina. Amul kenn ku nga xamante ni bi mun nga taxaw wax ni El Hadj Diouf kii parce que Chibala est ce que moom ma war a man paa yu nga xamante ni bi ni nga doon lekk suma ngénte nu ngi fi. Paa yi nu ngi fi xam nañ bu baax ana ban ane la El Hadj Diouf dudd ana ban ane la lekk laa xam ngénte El Hadj Diouf loolu nekk na lu nga xamante ni bi lu leer la donc nañu wax loo xamante ni bi lu am solo la moo gën. Luy nekk di def yoo xamante ni bi yëfu tappale te man lu tax man sénégalais yi kontaan ci mbiru Pascal Chibala bi man moo ma deqal. Parce que Sibala tekkiwul dara si àdduna donc defe naa man waxuma sax waxtaan ak moom. Donc loolu mooy wax bi. Kon ça veut dire que ni Sibala dafa bëgg li nga xam ne moo di buzz. Buzz la nuut daal. Donc nee na moom buzz la nuut ko nga xam ne rek moom moo di El Hadj Diouf. Bu fekkee am na ku nekk ci ligne bi 88 la 628 99 99 114 Népal musical yalo. Allo. Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam. Soxna Soukar nuyu naa la waay nuyu naa la. Fay naa la. Voilà maa ngi nuyu El Hadj. El Hadj Diouf naka def. Maa ngi lay fay. Waaw man la docteur Dieng. Docteur Dieng. Docteur Dieng. Da nga fàtte docteur Dieng. Jàpp ma ko de fàtte naa ko. Pourtant yàgg nañ la indi ci man pour nga faju docteur Dieng. Waaw man la. Dégg la monsieur Dieng wax nga dégg. Yaa ngi fàttaliku vers les années 74 bi nga daan ñëw ci sama cabinet di fa faju. Vers les 74. Fàttaliku ma ko de loolu amul. Yoree li ma wax. Ma ne coupé ko ma ne coupé leen ko lu muy wax amul. Déet nga c' est pas vrai. 74 lu mu waay lu mu wax du dëgg. Allo ba muy wax ma ne nañu ko coupé. Li mu wax du dëgg. Rahmatulahi waroo ko woon a coupé parce que ku ne dafa am situation yoo joxe. Man lay wax du dëgg. Parce que man 1974. Man du dëgg baba man ne day soob laa wax lu nga xam ne mu wax du dëgg. Kon yow 70 nga war a 69. Non may ma tuuti ma wax la soxna si man dama am lu nga xamante ni bi dama bugg muy leer. Jugement nga def. Parce que ñëwuma fi si ñëwuma si rajo bi pour ñu commencé di def suma procès kañ laa judd. 69. Man ne ko di wax sama juddute dégg nga maire yu nga xamante ni bi ni nga woon ci matin di koy ndax. Nañu laaj ñooñu. 74 nañu laaj mère yooyu man je suis né en 1986 man xale bu ndaw la paa bii di woote lu mu wax du dëgg. Nee na daal. waaye ma ne mais bi mu nee jeex xam nga ni jeex na da nga ni waaye ma ne xaw ma ko day meew laa lay wax lu mu wax du dëgg. amul day meew. parce que bu taxawee bu ko wax ne ma am na sax mais du dëgg amul. nanu waxante dëgg. kon yow ban année nga. parce que man ku ma xool. man gis naa 1986 xale la. la lan. xale la. la lan. ah. la lan. le 27 septembre. 27 septembre 86 c' la judd xale bu ndaw 27 septembre. presque daal 87. voilà daanaka 87 la. ah d' accord donc man sax boo dañ ma doon wax les années de 87 et cetera. xale la nanu bàyyi affaire yu nga xamante ni moom la ñu def le sumbala wax ni nu commencé bugal ñu ñëw. El Hadj 1974 paa bi day naax.
Papa, day nar, nous m'avons donné. Quand nous conseillons, parce que nous avons 72, parce que 74, vous pouvez dire. Day m'avons nar, nous m'avons donné. D'accord. Donné. Donné le cas. Mon ami, 74, mon nom est fatelico. Mon beau budget d'argent, mon nom est fatelico. Mon ami, il a dit que fatelico vers les papa, day soir. Papa, donné. Donné le docteur. Tiens, ça va, comment moko. Tiens, tu ne le vois pas. Tiens, ça va. Nous y go. Il y a 70, il y a 69. Amène 3 ans.